bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala mbokki daara ji ñi ngi leen di nuyee ñëpp di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla tawfiq ñi ngi dellu siwaat ci durus yi nga xam ni dooroon nañ ko ak cheikhana cheikh Alpha mu jëmoon ci téere boobu ñuy wax nawaqidul islam incha allah kon ñu arrêté audio yëpp bu fi kenn dugalaat audio ba keroog dars bi bu jeex après incha allahu taala ñu continuer waat ci liggéey bi barakallahu fikum kon bismillah qaala almuallifu rahimahullah assadis man istahza'a bi shay'in min diinillah aw thawaabihi aw iqaabihi kafara. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu siwaat suñu dars nawaqidul islam ànd ak cheikh bi ak cheikh al mujaddid cheikhul islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. ñu ngi woon ci juróom-benneel bi nga xam ni day màbbal islam tey génne nit ki diinal islam bu ci tàbbee mu ne man istahzaa bi cheyin min diinillah aw thawaabihi aw iqaabihi kafara. mu ne képp koo xam ne saboote na lenn ci diine yàlla wala lenn ci payooru yàlla wala lenn ci mbugalub yàlla mu ne kooku weddina yàlla borom bi subhaanahu wa taala. wax bu mu ne man istahzaa bi cheyin min diinillah képp ku saboote lenn ci diine yàlla loolu mboolee mi diine da ciy dugg moo xam lu war la moo xam mbir yu xaraam la moo xam mbir yu sopp la moo xam mbir yu sib la lépp ciy dugg lépp loo xam ne day dugg ci turu diine rek boo ci sabootee lenn yow da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañuy weddi yàlla borom bi subhaanahu wa taala. comme amul ni diina yàlla bi yu ñu soppala yuy sib exemple boo ko sabootee loolu dara du la ci fekk déedéet dafa ëmbaale lépp lu ci mel ni sax Cheikh Fawzan rahimahullah nga taxaw nga ne sib bu ñu sib lekk soble ak li nga xamante ni moom mooy laaj ci dem jàkk boo ko sabootee sax nee na su boobaa da ngay weddi. mu ne aw iqaabihi aw sawaabihi wala lii di payooram comme borom bi subhaanahu wa taala wax bu mu ne képp koo xamante ni day teewee julli mbooloo ci jàkk ja dina am payooru nangam ak payooru nangam dina ko tabaxal kër aljanna. loolu boo ko sabootee wala nga reetaan ko da ngay weddi yàlla borom bi subhaanahu wa taala. aw iqaabihi wala mbugalam comme borom bi subhaanahu wa taala lu mu taxaw ne bépp tubay góor bu paase dojoor sawara la loolu boo ko sabootee wala nga weddi ko yow da ngay génn ci diina lislaam ndax da ngaa weddi lenn ci li nga xamante ni moom mooy mbugalub yàlla borom bi subhaanahu wa taala. mor a cheikh Moussa al Hajjawi ci al iqnaa li taalib al intifaa mu ne man istahzaa billahi aw rusulihi aw ataa bi qawlin aw fi'lin sarixin fi l istihzaa'i biddin aw saxira bi wa'dillahi aw bi wa'idihi fa huwa kaafirun. cheikh Moussa al Hajjawi nee na képp koo xamante ni saboote na lenn ci li nga xamante ni moom mooy diine yàlla ji saboote yàlla wala ay yonentaam ci wax wala jëf bu leer comme nga jàng ci nga ne saboote ci wax la ak jëf nekkul ci wax kese waaye jëf tamit da ciy bokk. mu ne wala mu saboote lenn ci li nga xam ne moom mooy yàlla dig bu mu dig waa aljanna wala xupp bu mu xupp waa sawara mu ne fa huwa kaafirun kooku ab yéefar la boo xam ne day génn diina lislaam. dalil yi mën nañ ci jël lenn muy waxu borom bi subhaanahu wa taala aaya bi ba muy wàcc qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. mooy ndax yàlla ak yonentaam moom ngeen di nekk di saboote muy wax yéefar yi mu ne tuub waru leen tey te du leen nangul benn tuub weddi ngeen ginnaaw ba ngeen gëmee. boo demee ci tafsiru tabari ak tafsir ibnu abi xaatim
ak yeneen kutub tafasir yi ñoom sababu nuzul bi ñu ne dafa am gazwatu Tabuk ñenn ci yéefar yi ci xadis Abdullah ibnu Omar ñenn ci yéefar yi dañu taxaw di saboote ñi nga xam ne ñoom ñooy julli ñi di saboote ñi nga xam ne ñoom ñooy saxaabatul kiram ñu ne xoolal ñii rek ñi nga xamante ni ñoom de boo leen xoolee ñoo gën a ragal ak seeni biir yi rëy ak nangam ak nangam te tamit ñoo dàq wax lu dul dëgg ñu daal di leen melale ni dañoo ragal ak dañuy fen ak dañoo bëri lu ñu lekk boobu saxaaba rasulullah lañ doon saboote bu ñu waxee loolu Awf ibnu Malik ne leen kadabta ne waa ji fen nga ak ay mbir yu bëri ba ñu egg yàlla borom subhanahu wa taala ci la wàccee lii nga xamante ni moom mooy aaya bi comme lii day wane ni saboote lenn ci diine yàlla ak li nga xamante ni moom mooy payoru yàlla wala mbugalu yàlla loolu ab kéefër la. lii di saboote diine yàlla ji loolu dafa bokk ci jikkoy munaafiquun yi yàlla borom subhanahu wa taala ba muy melal munaafiquun yi lii di saboote diine yàlla wala yonentaam wala ay payooram wala ay mbugalam dafa bokk ci jikkoy munaafiquun yi yàlla borom bi subhanahu wa taala ba muy melal munaafiquun yi da cee boole inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun wa ida marru bihim yataxaamazuun mu ne ñii nga xamante ni ñoom ñooy kàccoor yi di munaafiquun yi ñoom dañuy ree julli ñi bu leen rombee ñu leen di saboote bu ñu jàkkaarloog ñoom nag ñu mel ni ñu kontaan waaye bu ñu leen rombee di dem rek ñu commencé saboote xoolal gaay ak seen sikki mi xoolal gaay ak seen cëkkal yi commencé saboote mu ne yàlla borom subhanahu wa taala dafa melal munaafiquun yi ni ñoom de ay ni ñoom bokk na seen melokaan mooy saboote lii nga xamante ni moom mooy diina yàlla borom bi subhanahu wa taala الشيخ سليمان بن عبد الله ci Taysiir Aziz al-Hamid di sët ci الشيخ Muhammad ibn Abdul Wahhab boo demee ci téeram boobu di ba muy sharh téere maamam bi di Fathul Majid di kitaabu tawxid ci Taysiir Aziz al-Hamid nee na ajma al-ulama ala kufri man istahzaa billahi aw kitaabihi aw bi rasulihi aw bi diinihi walaw kaana haazilan lam yaqsid xaqiqata al-istihzaa ijmaan nee na boroom xam-xami dëppoo nañ ci kéeféeru koo xam ni dafa saboote lenn ci yàlla wala ci téere yàlla bi wala ci yonentaam wala ci diineem donte sax dafa nekkoon koo xamante ni da doon kaf wala yu mel noonu donte sax moom nammu ci dëgg saboote gis nga mu dafa da gis ci boroom xam yu bëri ñoom lii di saboote diine yàlla duñ ci amale uzur duñ ci jàppal nit ki ngànt loolu bëri na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ulama ud daawa ñu mel ñoom Cheikh Abdourahman Aba Batin ñoom Souleymane ibn Abdillah ñoom Abdourahman ibn Hasan ñu mel noonu ñu ci bëri da ngay gis ni ñoom duñ jàppal ngànt sax ki nga xam ne day saboote lii nga xamante ni moom mooy diine yàlla borom bi subhanahu wa taala. dalilu qawluhu taala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. naam cheikh bi dafa indi tegtal mu ne wa dalilu qawluhu taala dalil buy wane ni saboote diine yàlla ab kéefër la mu ne waxu borom bi subhanahu wa taala moom la ñu wax léegi qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum waxal ndax yàlla ab yonentaam ak li nga xamante ni moom mooy kéemtaanu yàlla ak i diine moom ngeen di saboote mu ne tuub amulu leen tey weddi ngeen ginnaaw ba ngeen gëmee yàlla moo tax borom xam-xam yu bëri ne ki nga xam ne day saboote diine yàlla kooku duñ ko jàppal ngànt ko ni ko waxee sànq xëy na ñoom ñu ngi sukkandiku ci li nga xamante ni moom mooy aaya bii nii ku mel ni Souleymane Moussa al-Hajjawi wax na loolu Souleymane ibn Abdillah al-Hasan Abdurahman ibn al-Hasan Cheikh Abdurahman Aba Batin wa Abdallah Aba Batin ñu bëri ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy boroomi xam-xamu daawa mu ulama daawa
cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah ci majmuul fatawa mu ne ba muy firi aaya bi wax naa sabab bi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon saboote ñenn ci saxaaba yi di naan ñii de saboote leen ñu daal leen melal ni ay fenkat lañ ay ragal lañ dañoo bëri lekk. ibnu taymiya rahimahullah mu ne ajmaa al ulama ala mu ne subhanallah mu ne dalla ala annahum lam yakunu inda anfusihim qad ataw kufran bal zannu anna dhalika laysa bi kufr mu ne ñiy wax li dañoo jàpp ne loolu du ab kéefar de ba ñuy saboote ñii nga xamante ne ñoom ñooy mbindeefu yàlla yi di saxaaba yi dañoo jàppoon ni loolu du kufr mu ne nag fa tabayyana anna al istihzaa billahi wa ayatihi wa rasulihi kufrun yakfuru bihi saaxibuhu baada imaanihi mu leer nag lii nga xam ne moom mooy saboote yàlla ak lenn ci ay màndargay yàlla kéefër la borom da ci nekk ab kéefër ginnaaw ba mu gëmee yàlla borom bi subhaanahu wa taala al cheikh as-Sa'di rahimahullah mu ne ca taysirul karim rahman di téeram tafsir bu siiw boobu mu ne al istihzaau billahi wa rasulihi kufrun muxrijun an ad-din li anna asla ad-din mabniyun ala ta'zimi llah wa ta'zimi dinihi wa rusulihi wal istihzaau bi shay'in min dhalika munafin li hadha al asl wa munaqidun lahu ashadd al munaqada mu ne lii nga xamante ni moom mooy sabote diine yàlla ak yonentaam lenn ci yàlla ak yonentaam wala diine yàlla mu ne loolu ab kéefër la muxrijun an diin day génnee nit ki ci diine lislaam mu ne ndax cosaanu diine dañ koo tabax ci màggal yàlla ak màggal diineem ak màggal yonentaam gis nga mu ne saboote lii nga xam ne moom mooy lenn ci diine yàlla wala saboote yàlla ak yonentaam mu ne day génne nit ki diine lislaam ndax cosaanu diine dañ koo tabax ci màggal yàlla ak màggal yonente bi wala nga ne màggal téere yàlla ak màggal sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam su fekkente ni nit tey dafa romb ab góor boo xam dafa cëkkal tubayam mu koy saboote di ko mbëllee di ko sànni loxo di ko ree kooku na xamante ni na xam ni sunna yonente bi la saboote loolu da koy génnee diine lislaam ndax jullit dañ koo digal mu màggal yàlla màggal téere yàlla màggal yonente bi màggal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala jigéen bu la romb def ab burqa wala muur kanamam nga koy saboote wala nga koy xeelu wala nga koy jëw wala nga koy sànni loxo wala nga koy piis saboote nga diine yàlla ndax loolu noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle ci jamonoom ñoom yaa Aïcha daan ko def yeneen saxaabiyaat yi daan ko def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy saxal radd ko bal sax borom xam ne nee nañ aay ba muy wàcc looloo tax mu wàcc da cee boole aay bi nga xam ne mooy ayatul xijaab nuñ ko déggee mooy jigéen dafa war a muur kanamam ñu bëri ci borom xam-xam yi loolu mooy seen gis-gis comme ku ci saboote lenn rek yow saboote nga diine yàlla weddi nga li nga xamante ni moom mooy diine l'islam saboote nag ñaar la saboote bu direct ak saboote bu indirect saboote bu direct mooy comme lu ñëw ci xadis ibnu Omar nga wax sa làmmiñ nga ne xoolal kii ak cëkkalam bi xoolal kii ak sikkinam bi xoolal kii ak burqaawam bi ñii nu ñu soofee nangam nam di reetaan naan xoolal kii xoolal cëkkal di reetaan xanaa seen kër dafa taa di xàkkataay loolu yaa ngi saboote diine yàlla loolu dafa leer saboote bu leer bu direct la da nga saboote li nga xam ne moom mooy diine yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu nekk lu leer da lay génnee diine l'islam ak saboote bi nga xamante ni indirect la maanaam nit ki da lay romb ne la salaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam waa sëñ bi la nga def jaajëf waay su paree rek nga piis nga ne xoolal tubéy bi wala nga joxoñ tubéy bi wala nga joxoñ sikkim bi wala jigéen bu muur romb la nga joxoñ ko wala nga piisante yaa keneen nga jublu ci saboote loolu da lay génnee lii nga xam ne moom mooy diine l'islam comme saboote diine yàlla moo xam direct la moo xam indirect la day génnee nit ki diine l'islam am na beneen saboote nag mooy saboote borom xam-xam yeeg nit ñu baax ñi loolu day bokk ci saboote diine ndax borom xam-xam du fekkee da nga ko saboote ngir xam-xamam saboote nga diine ndax borom xam-xam yi ñooy doon yonente yi ñooy doon li nga xamante ni moom mooy yonente yi léeg-léeg nga dégg ay nit yoo xam dañuy saboote borom xam-xam yi maanaam saboote bu borom xam-xam bu araam mooy saboote leen ngir jëmmi bu ñu nekk ay borom xam-xam su ma nee borom xam mooy borom xam-xamu sunna teewal fi sunna teewal ñàngale yonente bi teewal njubu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu boo leen saboote nga lii nga xamante ni moom mooy diina yàlla borom bi subhanahu wa taala ak lii nga xamante ni moom mooy ay aaya borom bi subhanahu
wa taala. léeg-léeg nga dégg ñu naan xoolal ñi ñooy borom xam-xamu xayd, ñi ñooy ulamaul xayd, ñi ñooy ulamaul nifaas, ñi ñooy ulamaul sultaan. waaw naa la borom xam-xam yi ñooy borom xam-xamu sultaan, ñooy borom xam-xamu nguur. ñoom daal lu nguur gi wax rek la ñuy def, ñii duñu dara, di saboote. yaa leen di saboote ndax jëm bu ñu teewal sunna. bu fekkee loolu la da ngay gën a diine l'islam ndax sunna nga saboote. waaye bu dee da leen saboote boo xam ne nekkul jëmmi lu ñu nekk ay borom xam-xam moo tax nga moo tax nga saboote leen, loolu bàkkaar la te jëw la, waaye kenn mënul wax day génnee nit ki ci li nga xamante ni moom mooy diine l'islam. comme bii mooy ñeenteel bi nga xam ne day yàq l'islam mbokk yi. saboote lenn ci li nga xamante ni moom mooy lan diine yàlla wala yonentaam, wala saboote yàlla ci boppam borom subhanahu wa taala. lépp loo saboote ci diine yàlla loo xam ne yàlla moo ko digle wala yonente bi, moo xam lu war la, moo xam lu araam la, moo xam ñu sopp la, moo xam ñu sib la, nga saboote ci lenn te yooyu ngay saboote fekk alquran da cee addu wala sunna addu ci, yow da ngay génn diine l'islam. yow da ngay génn li nga xamante ne moom mooy diine islam. mu des nag masala ndax kuy saboote diine yàlla kooku tuub war na ko wala déet, murtad la wala bu tuubee dañ koy jéggal wala tuub war na ko. am na ñenn ci borom xam yoo xamante ni xaw nañ xaabaabal ne kooku même bu tuubee yàlla du ko jéggal, waaye nag lu gën a wër mooy bu tuubee bañ ci dellu yàlla dina ko jéggal, ndax yàlla benn bàkkaar la wax ni ku ko faatuwaal du la jéggal, muy ashirk. inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. waaye mboolem bàkkaar nit ki bu ci tuubee yàlla borom subhanahu wa taala na ko jéggal. hada wallahu aalam wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.